Gamble Beats Production. Yo, exclusive Ngente, hein? We shooting the video, we are the management, it's your boy FATA slash El Presidente, you know, you definitely get the label good tagal, descriptive, good gala, good tagal, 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 joxe ndawtal ah ni muy leer waaw day leer waaw ndax ñima joxon ndawtal yeb il faut ngeen fayat sen ndawtal waaw 10000 mo 20000 la wala 40000 wala lu leer voilà lool la dañuy def ay laax ay ciëb du leer leppon ci biir waaw accélère follow passe moi ça ma mobile ma wara ci Moustapha doomu taw ñad xar mi mu tedd tek pa ke ci foot bi reud wax bismillah bañ mu metti dere tour ñu wax tour bi ñepp bu dé fenen xawma lu fa xew fiñu ne ngeen dé taw da fi xew la solar bi ne de rico sa so bass bi jog mo toliko cousin tak ndigi bi jamu turando bi dañ koy tamu tankuñ deke yelu mam teral ndey dikke fo mo am carte ak mariage neexal ngeen té warga ak sukkar jam ñi ngeen dé. Alors tay ñi ngi ni hein and ak army management feeling Dakar fassiyene def making of coulisses vidéo Fata El Presidente téral xalé bi namp bang koy féral jëm jam sangam jam lu mu reñ bu kay ñëgëm jam sangam bu lay samaam Fata do ñu mu dama bamba nice sa yéré tilib na de kilo fo jëlé tu bay boy ay swag la street swag la manam ay solo lu mbedd la yu ma jël interpréter ko ñafé ko ni taxalé ko ñew sol ko quoi pour vidéo bi voilà pour le besoin de la vidéo ekhara moy touru album bi donc morceau bi mi ngi tuddu ngenté quoi ndokane ndokane ku ñu na ko dara ni demé na taliba pritam soje nga kuli jaw mano solo de bay mari do ko cham la may sa mel bor gawlo serer ruway bay de masar xolal way suñu poste yestana. Je suis venu à la maison. Wow, bilay walay ba. La ko len ko.